waaw sama gaay mi ngi nonu digënté faya ak ci ki digënté faya ak ci ki digënté faya ak ci ki mi ngi joggé ak ri keur massaan molo coach madli moko togal 16 faya mi ngi joggé ak ri wal fajiri coach gora mbay moko togal 16 waaw mi ngi nonu sama gaay tay le samedi 5 février 2022 ñoo ngi fi ci arène nationale bi faya ci ki faya face ci ki waaw ciki mo ñu won ginaaw nonu faya mo jakarlo ñun faya mo jakarlo ñun faya mo jakarlo ñun faya ciki la waaw faya mo jakarlo ñun ciki mo ñu won ginaaw ciki mo ngeem lu wex li ciki jarbar na ci gri bordo faya le poulain de gora mbay digante faya ak ciki waaw digënté faya ak ciki digënté faya ak ciki faya mo jakarlo ñun faya mo jakarlo ñun ciki mo ñu won ginaaw faya ak ciki attention rofon nañu faya ciki faya mi ngi dugal ay coup faya sami mi maya mi ngi dugal ay coup attention fa xena ko rap na lu xew sama gaay lan mo xew dafa melni jeelamna ci ki dal nako ci ki dal na faya ci ki dal na faya balen ci ki dal na faya ci ki dal nako ci ki dal na faya faya le poulain di coach gora mbay ñak na beure na ba de way danuna faya danuna faya danuna ci ki dal nako ci ki beure na beure bi dan na faya jël bu reuy jël bu leer jël bu amul benn wéranté waaw mi ngi nonu sama gaay faya ñak na combat bi ci ki dal nako jël bu reuy jël bu leer jël bu amul benn wéranté waaw gora mbay dem na jël poulain wam faya demal ni bi faya bu 40 ba beure na ba de way ñak na gora mbay dem na jël poulain wam Gorambay dem na jeli poulay wam faya beure na ba de way ñak na ci ki dal nako attention rofon nañu faya ci ki faya mi ngi dugal ay coup faya sami mi maya mi ngi dugal ay coup attention fa xena ko rap na lu xew sama gaay lan mo xew dafa melni jeelamna ci ki dal nako ci ki dal na faya ci ki dal na faya balen ci ki dal na faya ci ki dal nako ci ki dal na faya faya le poulain di coach gora mbay ñak na beure na ba de way danuna faya danuna ci ki dal nako